Alors, bonne année, bonne santé. L'année 2023 vie dans un jam. Année yo côté di ñaanal ñu nekkaloon te ren gisuñu leen yàlla boole leen ci àjjana yu firdaws di ñaanal ñi tawat yàlla yàlla fëgg seeni bopp ñu dellu seeni njaboot di ñaanal jàmm suñu waa kër di ko ñaanal suñuy xarit di koy ñaanal dëkk gii ñu yeewoo di Dugaar di ñaanal waa jam ñaaja ñëpp jàmm di sakku jàmm ci ñëpp tamit ci Sénégal dëkkum jàmm di ñaan déwén bu nare ñaaw yàlla dafaral yàlla ñu yàlla yóbbu si suñuy gént yi gën a sori yàlla may ñu yeggale ko ànd ak teeyu bakkan di ñaanal xale yi ñu gën a gëm seen bopp ñu gën a dëggu si seen liggéey si seen jàng te xam ne ñoom ñoo moom Sénégal ñoom ñooy defar Sénégal di dellu si di waxaat ñëpp nag ñu delloo si seen xel ñu jàpp ni dëkk bi mën nañ ko tàkk taalit yoboo ñu dal te xam ne dëkk bi kenn mënu koo taal ñu ñëpp dellu si jàmm jàmm daal mooy la lépp xëcc yàlla am ci réewum Sénégal am ci àdduna bi yëpp yoo ko souhaité yow nit di ko souhaité xale yi di ko souhaité suñuy soxna yi di ko souhaité borom ñi ngànk réew mi tamit ak ñi ngànk dëkk bi yàlla may leen seen téeyu bakkan ñu mën a yeggale seen njëgal. Bonne année à tous année 2023 de paix et de santé. Allez.